yëf yi moom dañ ko war a leeral mu leer naa ni ba ñu xam ne blocage yi am féetewul ci sarixa daal xudus ci daara jëri la féete gi ndax lépp luy tax ànd bi am rek daara ji def nañ si seen kenn kat ñooy dem ci réunion yi ñooy yëkkati seen àdd di joxe kuréel gi itam saa su ne mi ngi xaar ndigal ngir jàngal seen bi wala yeneen programme yi mën a am do lepp ngir bëgg ànd rek te lépp rafet ni ko sëñ bëggee kon nag ngal la ñoom nañu xoolaat seen bopp tàmbale ci jëwri bi sëñ Diosu dëgg moom dëgg rek leneen la kon sëñ Diosu man ma tar jenn may wax ak yow ñëw nga sama kër bi nee naa la yow la sëñ bi jiital uufal ñëpp yaa war a uuf ñëpp te lii sëñ bi digle du lu woyof lu di stan lu màgg na ndax lu Cheikh Sadio bëggoon la ak mboolee njëppatu sëñ Touba mooy mbooloo ñu doon benn te loolu lu mënu la lu yomb la itam di ñu def ba génnee kuréel 15-15 yi mu jëmbal ànd gi doy na sëkk bu ñu war a jàngale sëñ bi kuréel boobu doy na sëkk mooy tabas gi wala korite wala yeneen événement yoo xam ne sëñ bi la ñu war a jàngal kuréel boobu mën na ko taxawee. li ci des mooy yenn kuréel yi la ngeen bàyyi noonu ndax conservatoire lu sensible la ñoom Mouride Sarr ak Baye Mor Ndiaye bi ñu door a ñëw fii te ñu génne woon leen ca daara ja bi ñu dikkee fii dañu la yaataloon bu baax a baax yaatal leen ubbi leen pos yi ubbi leen suñu bopp dalal seeni xel lépp ngir ànd rek liggéey suñu tubaab tey ñoom ñoo wëlbatiku di bind ay plainte naan dañuy plainte si dong yi sëñ Touba muy jëf yu ñaaw yoo xam ne nii duñ ci am ndam mukk barke Cheikhul Hadj duñ ci am ndam mukk kon suñu yusuf dama bëgg nga xam ko nga dégg ko mooy conservatoire da ngeen ci génne sa loxo kuréel 15-15 yi mandargal na ànd bi kuréel li ci des yëpp ñu doole bi lépp di ngeen si mutam xeex bu ñu waree jàng yëpp ànd ñu kuréel bu jóg jox sa morom lépp di taw xeex di yërëma ne ànd ak bëggu sëñ bi waaye waxuñu sëñ bi waxu kii jël kii di xeex kii wala di néew a doole jiw ak di doole jiw sëñ bi waxu loolu na daara ji lépp am doole la wax lay ndeysaan te loolu lu yomb la dafa jafewut kon nañ bàyyi kuréel yi ñuy xeex xeexante bi nañ ko bàyyi duumu xalab yaari naf si abada waxar bi cheytaan ñëw sa gineen quran sëñ bi dafa wax ne nañeen jëwul na fiis nañeen sax ci tàggat si bakkan waaye nag xar bi cheytaan la wax nañeen jeer ak cheytaan ku gis ni fi sëñ Mbacke présenté xam ni li su defee daal bu dos programme bu rëy ñu ngi ci kanam ambition bu rëy la ñu am si liggéey si Touba boo xoolee daal ci ay ndaw rek a fi nekk ay gone jëwri ñu daara yi ñoom ñëpp koo ci xool amul 35 ans wala 40 ans ñëpp ay gone rek la te gone yu takku te ku nekk daara ja nga ne yaa ngay doxal na mu ware daara jaa ngay yokk ñu di tabax daara yi di ami terrain pàkk yoo xam ne lépp tur sëñ Touba lay jëm ak dundal yoon kon li sa xee daara xudóos bu ñu ñuy jàngal ko tuuti ku ko bëgg a def rek tuuti ndax sëñ Mourtoha waxoon nañ ko nee na ñam ngeen ñamati mooy mos ngeen mosa ñu la ko waxee woon kon du mbooloo muy jàngal ko Seydou Ahmadou wax baax bu baax nii wax na ni ko bu yàgg barki démb nee na liggéey bi day gën a yokk rek njàng mi neex na te liggéey bi day gën a yokk kon nañ gën a dalal xel yi te sëñ Youssou laa bëgg mu dégg li may wax na bàyyi kuréel bi sëñ Touba kuréel boo xam ni daa jàngal doomi sëñ Touba ba sëñ Saliou mu baax ni wax ne nañu ubbi barabu sëñ Touba mu jàng fa loolu dul woyof dul tur kon ndigal doomi sëñ Touba la ci sëñ Touba kuréel ci am na loolu yi ak yeneen ñi ndax sëñ Sidy Mokhtar bu ñu ko siyaare bu leen ko fàttewul dañoo dem mbay dem mu wootiwaat na ñëw ñu dikk mu ne lii ngeen def de ànd naa ci diyeen fii ci kuy nekk bàyyi seen loolu yàlla nañ suñu borom dool yërmale ci moom bokk na ci ñi àndal ci délégation
seigne sidi mohtar di wax lool mi ngi tax kon ñoo ñaan cheikh mohamadou taxam yaq ci bi ndabut seigne touba gep yaq ci bi te ñun do ngay ñu def parce que doon ben say te xam ni lu yaq di seigne bi bëgg rek ay am ku ko bëgg dalal ko nak yaay dalal ko ku ko bëgg dalal ko yaay dalal ko jeere ngeen jëf.